émission préférée d'hiver. D'hiver nak mo nek émission bu nga xamanteni bayiwul dara, dina laal lépp lépp loo xamanteni société bi ñu ngi koy dund, ñu ngi koy jàmbat. D'hiver dina ñëw ak yéen si loolu. Mais balaa may sori nag, dama am ñu ma bokkal plateau bi mooy sama sister Yandji yi nga xamanteni macha allah ñu ngi jongoo ba yàqu, muy Amina ak Dior. Amina, nuyu nañ la. Waaw ji déggeen fay nañ la. Asalaamaaleykum mbokk internet yi. Tey nag ñu doon leen dalal ci seen chaîne Natal TV. Ñu indi fi débat bu am solo muy d'hiver. D'hiver nag soo ko déggee ça fait partie de l'éducation, ça fait partie de la femme, tout ça. Léegi su ko defee ñu daal di koy décortiquer teg ko fi. Su ko defee ma jox kàddu bi Dior. Dior na nga def. Oui, chère Amina, dégueu mieux dans l'air. Fine, madame. Je suis contente trop de présenter vos filles. Comme je l'ai encore, je pense que l'essentiel a été dit. Vu que nous avons mis un petit thème, nous avons mis un thème aussi. Quand nous avons mis un thème, nous avons mis un thème. D'accord. Je vous remercie. Nous avons mis un thème aujourd'hui, comme nous avons mis un divorce fréquent, nous avons mis un société qui nous a mis un thème. Askan, nous avons mis un thème. Nous avons mis un thème exactement. Divorce yooyu noonu fen yi ñoo koy andi, comme góor yi duñu wax dëgg wala genre yéen mën leen laaj seen xalaat ci loolu. Waa déggeen wax la dëgg. Waa divorce bi nag li koy indi bëri na trop, causes yi conséquences yi bëri na trop. Mais dañoo seetlu que des fois nga nekk ak nit nga koy gëmloo loo xam ne nii amul. Su ko defee nga koy financé genre xam nga moom loolu lay gëm a fe. Léegi su ko defee mu adapté wu ci. Su ko defee nag mu dem ba tàmm loolu. Léegi nag boo ko takkee commencé di changer. Waaw su yàggee moom danaan bëgg ko, alors que loolu c' est vrai bëggoo ko, bëgg nga ko sax mais da nga ko fen. Parce que boo débuté woon ak ni nga mel, parce que nit warul na bujji comme daal. En fait dama gëm ni nit ni nga mel rek noonu nga war a comporté woo si ñëpp. Su ko defee nag mu commencé am ay trahison. Su ko defee loolu mooy poussé à ce que ku jigéen ki nekk foofu di divorcé di def affaire bi. Ñu kenn xamul daal. Jox nañ la kàddu bi Dior. D' accord Dior, yow ñu lay laaj yow sa xalaat si loolu. D' accord dégg ngeen Amina, su ma leen déggee bu baax yéen a ngeen di jël genre pause bi yëpp. Mu nekkul pause bi yëpp sax mais fen de jëfakaanisé wu. Pour man nag nit mën na la fen ba nga jaaree ko bëgg ko ci. Mais ngeen sëy mais vu que yow kay fen na la ba nga dugg ci assumé. Parce que la majeure partie tamit si jigéen ñi la de yow fen nañ la au début carrément xam nga ni yow kii dalay fen mais dañ ci dëgg sa temps parce que da nga bëgg. Léegi yow boo demee ba ci mariage nga ni mënatoo supporter fen yi te alors que fen yooyu yow daan nga ko supporter ci ba mu yéen génn ba mu lay financé ba mu lay wax lu neex di nga yóbbu fu nekk ngeen en di dund seen amour après ngeen dem sëy fen yooyu commencé fen te mu leeroon na la ni kii dalay fen. Nga ne yow loolu loo ci ànd. Waa Dior dëggma la sax dëggma la. Léegi wax nga wax li nga wax wax nga ko mais dafa am lu ma ciy sànni parce que fen moom dafa nekk loo xam ne mënul téye dara. Lu mu lal rek day relation boobu day romp. Parce que nit ki moom nga wax ko dëgg ci teel moo gën nga gëmloo ko loo xam ne nii amul vraiment. Mais soo bëggee jël fen bi teg ko ci kaw da ngeen di sonn rek mais tamit boo moyee tamit. Même su amul divorce dina am tamit ay yenn tension di ngeen xuloo di ngeen jàppante moom du neex moom fen moom dëgg moom mooy njëkkate mooy mujj. Waaw ci kaw nga ñàkk a xam ne yow ki nga nekkal fenu la. Mais am na ñoo xam ne muy man muy samay morom fen yooyu moom moo leen ciy neex. Ci seen relation ñun ko leen carrément ñu lay fen nga ciy content ci fen yi après yow yaa retourné waat carrément xam ne kii dalay fen ngay dem di ko nettali say xarit say àndandoo. Léegi yow comme assumé nga fen yi ba fii ba mu takk la ci kaw fen yi ba ngeen sëy ci fen yi te yow yaa ngi xam ne carrément kii daf la doon fen mieux vaut que mbir continué ko ci fen yi. D' accord fi ngay jeexalee foofu laay commencé waatee rek comme niñ ko waxee rek fen moom baaxul ndax comme Amina ni mu ko waxee léegi dëgg mooy njëkk mooy mujj. Yaakaar naa ne nit ki nag boo ko bëggee da ngeen war a ànd si dëgg. Mais pas ngeen nga koy wax gëmloo loo xamante ni amut looloo tax nag parfois nga gis yoo xamante ni daal doy na waa trop. Est ce que tamit du góor ñi ñoo war a defaraat tamit seen toogaay xoolaat bu baax naka la ñuy dundee ak jigéen ñi tamit. Waaw benn côté tamit góor ñi lu ci ëpp nag ñoom la parce que ñoom daal des fois dañ lay gëmloo loo xam ne moom amul moom loolu moom dëgg la moom. Lu ci bëri góor yi la ñuy wax góor yi la ñuy wax mais tamit jigéen yi tamit c' est que ñàkk doylu tamit ci la parce que am na ñoo xam ne
lu ko ci seen bët dafa gaaw parce que da ngay gis sa moroom am dara nga ne yow forcément dama war a am lii te xamoo nan la def ba am ko wala ngay teg sa jëkkër pression mu defal la lii alors que moom amul loolu. Donc nag dañoo war a doylu man loolu laa gis daal. D'accord dañoo war a doylu jéem lay wax si loolu yam. Jean comme moom fi ma waxee ci affaire matérialiste lay waxee mais it li la nit di wan ba nga topp fi yow xam parce que tamit dañoo nekk ay jigéen ne dañuy waxante dëgg man du ma gis koo xam ne sama avenir ëllëg assuré lu ko boppam ma koy topp. Ma su ma leeree ba leer ni kii su ma bëgg naa ko gars mooy première bi mais su ma mënta yore ëllëg sama njaboot situation banal yi ma dund ñu koy dundal du ma dugg ci moom. Matérialiste bi mun nañ ko wax d'une part jigéen du bëgg alal du bëgg dara lu ëpp mais aussi xool fi sa intérêt nga dugg fa baax na ci loolu. Waaw loolu c'est vrai dëgg la sax de mais tamit li ci baax daal mooy que yow mii jigéen tamit nga bañ a nekk koo xam ne nga bàyyee ko parce que léegi góor ñi defal na tuñu lépp nii il faut que nga am ci loo jàpp pour mën a lii ndax mënuñu laa defal lépp. Yow yaay am sa fulla jéem a jugal sa bopp liggéey daan sa doole bu la defalee nga def wala defalul xayalul moo ngi noonu de mais soo bëggee dépendre si ñoom rek affaire yëpp du sotti. Mais nit ki moom soo ko bëggee doo xool am amam. Nit boo ko bëggee doo xool am amam doo xool liw ñàkk mais aussi man du ma ko xool koo xam ne moom ma maa ko tane fuuf situation. Waa c'est ça. Comme tey may jub di daanu su ma xëyee du ma ndékki. Mais dinaa añ moom bu xëyee du ndékki du añ du leer. kooku nga dëkk ak moom say njaboot judd ci situation boobu noonu. Yow li nga doon dund lu gën a pur mooy dal say njaboot. Te ñun ñëpp ay jigéen lañ kenn ñaanuñu yàlla situation yu banal yi nga nekk xëy. Judd ci yaru ci mànd ci sa jabot di ci dund bëgg ca yaru en plus loolu la mais man la plupart fenn rek laay waxee affaire yi daal nay nekk 50-50 amul bi nay ñëw li ngi des bi ci topp parce que baaxul amul moom bu leen sax soobe du yàgg. on dirait que toi tu es très matérialiste mais bon ah parfois tamit dañuy posé question ni que jigéen ñi ñoo matérialiste de trop parce que jigéen ñi tey moom yaay ne ma gën a xam wala nañ bëgg genre loolu aussi est ce que du jouer ci divorce yi tamit. Waaw loolu moom dëgg la parce que dañuy bëgg lépp amandoo lépp parce que nit moom mënoo am lépp loolu moom c' est impossible loolu moom yàlla moo ko wàccee bañ na ko suñuy baaxaam yi sax tolloo woon. Donc nit mënoo am lépp mënoo matal yépp. Nag soo doyloo nag moom da ngay dund sa dund tranquille doo xool ci kenn doo xool ci kii am na lii waa kay moo ngi noonu daal nit moom il faut que ngay lii rek yemale sa bëgg moo lay may jàmm. yaakaaruma kenn yow sa bëgg-bëgg boobu ay nit dinañ la ci bàyyi comme genre man ba nekk man joor ma am ay anando yu bëri yu ma wër ku nekk yaa ngeeg sa jëkkër mi ngay defal loolu ak loolu des fois man envie boobu ngay am comme ngay soxoree nit ki wala ngay copier nit ki alors que yéen si situation nekkul benn yamoo leen da ngay sonal sa bopp da ngay sonal sa jëkkër dèjà si say doo fa am jàmm chaque jour yéen a ngi xuloo yéen a ngi xeex day kër par ci par là say njaboot ñoo ngi gis loolu di jàngi chaque jour note bu baax ñu ngi éduquer parce que à chaque fois ñuy dem ci école seen bopp bi lan lay nekk suñu gën amuñu jàmm maa ngi xalaat sama yaay sama papa maa ngi leen bàyyi peut être ñoo ngi xuloo ñoo ngi xeex. Au fur et à mesure ngeen ñi dem histoire parce que tamit ku nekk ak sa doom sa yaay nekk ci sa këram ne carrément sama doom du ma ko bàyyi muy souffrir parce que jëkkëram defal na ko naan ma da ngay jël nga ñëpp ñu bi. Foofu la divorce bi commencé si location famille bi ñëw. Xale yi jaar nii ñii di ànd ak seen yaay ñii dañuy ànd ak seen papa. Léegi affaire bi du la jàpp léegi de mais ngay jëm mag. Nekk góor wala gesu gis sa njaboot ñu war laa wàllu yow ci sa liggéey. Foofu ngay doog yoo xam ne que yow divorce bi nii amul benn njëriñ. te foofu ngay bëgg a dem pour récupérer waat le temps boobu moom fooyee na leneen souffrance bi ñëw au fur et à mesure ñeeni maa ngi xale di jàppale seen papa N wala ñi di jàppale seen yaay N genre daal mooy loolu loolu ci conséquences yi aussi tamit. dëgg la parce que des fois da ngay dem ba am yenn njaboot yi mu leer na ne yow mënatoo génn ci sëy parce que dañ naan olof da naan ku sëy rek jam nañ la loolu la je pense que loolu lañ koy wax waa mi ngi noonu nag. Moo tax dafa waral day waral que yow da ngay obligé daal muñ parce que nga xaar yàlla daal ndax yàlla jeexul mais soo bëggee yow nga am 5 gosses nga ne yow da ngay dem sonal seen waat rek da ngay dem sonal indiwaat beneen problème. Xam nga muñ boo fekkee. Mais imagine nga dëkk si muñ yow di muñ H24 yaa ngi muñ 7 jours sur 7 yaa ngi muñ 365 jours 1 an nga koy muñ. Oui c'est vrai loolu. Après yow li ngay muñ gisoo si benn satisfaction. Waaw dëgg la. Mais loo fa toog. Mais su mais boo fa amoon may gos. Da ngay dem parce que tamit amul nga nekk ci say mariage bu amul bonheur.
même bu amay amul chaque jour ngeen di bëggante dundu seen love and yooyu tamit te sa bande ñëwul contano ci benn yoon kenn satisfait wu say besoin chaque jour ñoo ngi lay doon ñoo ngi lay saare. Mais man dama xëyoon foofu xam nga fi may waxee mooy comme ça nga nekk ci famille boo xam ne da ngeen a pauvre yéen a ngi sant yàlla mais amoo leen noonu mais léegi yow boo demee da ngay yokkaat seen waa kër benn problème xam nga dèjà yow bu dee nekkoo koo xam ne nii liggéeyu defoo dara nga ñëw jël say njaboot dem buub ko dem si kër ga loolu da ngay indi problème. Jarul buub bi yàlla jur ñoo ko doon mi nga yow nee nga yor ga yaa ngi def lu la neex ba indi ni ñu jégal ma ci tànku bi rayon tubéeg yooyu ba ma dem assumer say responsabilité nga yor say doom loolu la de. Ñi ci mag xam nga njaboot moom mooy loolu dañ koy def nii rek forme Adidas la yore day màgg ñii ndaw ñii tuuti ñii gën a ndaw ku ci mag dina defar boppam les autres nag ku nekk sa baba dina jël sa responsabilité man xam nga lu ma bañ di wax sa ba pare toog ne yow da ngay xaar yàlla wala beneen góor bu ñëw saa bu nekk yow saa bu nekk ci góor yi nga ko wéeg alors que loolu moo nekk loo xam ne même bu nekkul di wax sax ngay sëy wala ngay def leneen bul basé wu ci benn góor parce que góor ñi sama boos ak basu keneen ayam kenn toogul fenn tay jii buñ la gisoon nga yow adduna lu ci biiram dañ la koy soxalee ñoom ñoo ngi ñëkk tere pour nga dem bañ a dem liggéey le temps que ñoo koy tere yow sa fi fee say besoin 100% ñoo ngi xoole leneen ñoom jigéen ñu ko mën a jox wala nangam moo tax cause bu ngam toog fii ba 24 heures di ñëw di ko waxtaanee sa jógee di loolu moom am naa parce que am na ñoo xamante ni aussi dañuy foog ni ñoom bu ñu sëyee jeel seen jëkkër da leen a war a defar lépp. Maanaam góor ñi bu ñuy nekk ak yow au début début relation moom mooy loolu yaay bañ loo bëgg rek ñu ngi si loo bëgg ñoo ngi si mais buñ demee ba si biir ba nga xam ne say am na dañuy mel ni kuy daw seen responsabilité loolu aussi est ce que taxul jigéen tamit di gis seen bopp di manifester yenn kii daal seen biir. Waaw loolu moom dëgg la parce que auparavant dañ leen doon di wan rek comme sànq li ma wax rek dañ leen doon wan loo xam ne nii nekkul ci ñoom parce que nit tamit da ngay def loo mën en fait mooy dëgg nit da nga koy wan ne ko nii laa mel mu bëgg la si noonu mais boo bëggee naa tey dama koy may 100 000 suba fekk amoo ko 100 000 yooyu yëpp da nga koo dem di jënd di jaay jooma ñaaw te am na seen kër am na situation bi ci nekk léegi mu lay gërëm naan sama kii dafa baax xam nga loolu rek dafa am confiance boo xam ne joué nga ko foofu da lay wóolu parce que jigéen moom dafa nekk lu sensible jigéen moom dafa gaaw a gëm mi ngi noonu dafa gaaw attaché wu léegi nag su ko defee mu yaakaar ne moom lii su ko defee muy dem ci xaritam yi di dem di wax naan ay ki ma nekkal macha allah léegi nga xëy un bonjour takku ko arrêté loolu yëpp fekk yow amuloo dara xam nga loolu tamit dafa nekk lu doy waar ñuy wax rek ñu jigéen bu bëgg day mil jamil waaw mais nit ki loo koy tàmmal rek na doon loo xamante ne loolu dafa mën a wéy la voilà ok c'est ça. loolu la ñu xëy c' est que góor ñi ñoo nekk ay vrai marketeur ñoom seen boobu dañoo mën a compléter jaxe. nekkul question que da ngeen di contre mais aussi dañuy waxante dëgg. yow imagine ngeen nekk nii di concrétiser ko ba mu ñëw ci yow. ngay du ne nga wax ko gëmloo ko àdduna lu ci biiram mu ñëw nga wan ko beneen visage. te tey jii bu ko jigéen bi nga jigéen mën na supporter infidélité mën na supporter lu nekk góor mais góor mën koo supporter jigéen. non mii liggéey boo leen jaayee jikoy maa ngi leen bandi dem lim def nga def pure jaral ma leen xar wala ñu rey la. nga ñàkk sa njaboot say famille ñàkk la léegi la conséquence yi poids lourd bi yëpp yow say famille ñoo koy subir après ak yow. souffrance boobu man je préfère ñu naan ay tas yàlla ko bind mais bëgg ko affaire yooyu bu ko jaree rek dañ koy def man gis nga souffrance boo xam ne day juré du ma ko muñal góor mën naa laa muñal nga ñàkk dépense mën naa laa muñal nga toog yoroo mais genre nga bàyyi ma fi dem xooli keneen ñëw ba pare méthode bi ngay jëlee ci bitti nga bëgg koo këpp si kër gi loolu doo ko muñal kenn. yow moom xam naa ni ngay waxee góor ñi daañu la bàyyi xel bu baax a baax rek. waaw ñu ngi leen di gërëm di leen sant di leen jaajëfal bu baax a baax comme niñ koy waxee rek ñu ngi ciy cëppaandalu émission bi lii lañ leen fi indi loon tey laataay loolu damay bàyyi sama naataango yi ñu tàggatoo. Amina looy sa mot de la fin. waaw man sama mot de la fin mooy que jigéen ñi daal ñu xoolaat seen toogaay balaa ñu dugg si nit léegi su ko defee ñu xool bu baax parce que tamit lu ci bëri yàkkamti moo leen koy yóbbee parce que gis nga kii rek ñu may ko xaalis ne ko dañ koy indil waru gar yow tamit nga profité wu dugg ci loo xamul balaa caag nag moom nga jël sa temps yàlla baax na yàlla moom mi ngi fi yàlla ñëpp la fi nekkal ok merci kontaan naa. daal ñu ngi noonu. jërëjëf Amina Diop mot de la fin. sama mot de la fin leen rek la nit concrétiser man sama naa la jigéen ñi leen wax que ni soyez des femmes battantes bu leen góor yóbbul dara parce que guul bu la yor tey bu subaa bu wane ni que yow sa avenir sama loxo la nekk te loolu benn góor waru koo nangu. il ne faut pas lâcher prise man du ma nangu kenn di ma yóbbaale.
que ça soit levier là do nangou ci sama aduna parce que auto même bu pané amon kil kil bu fa nekul da lay wayé dé bañ nañ bañ lol da nañ nek ay batante lañ nek ay ño xamné dañuy persévérer dans tous les sens nak mais xamné tay bo démé bayon ya dess ak yalla dess ak sama jabot dess ak sama ñu baax dess ak sama doole dess ak sama habis dëng la lol la sa jigen sa dafa wara am lu muy bañ parce que waro jël tamit sa lepp tamit wék ko goor bu dawé indi yow tamit da nga wara daw indi pa nga to croiser brani goor bi mo fay defal lepp ñom dañ fay bëgg sax mais li nga bëgg say mo ñun su jigen ni mom dañu xawa doy waar suñuy bëgg bëgg mo bari lepp duñ fa man lol la mais ñu ngi leen di sante bu baax di leen gërëm di leen jaajëfal bu baax mais la ta lol la sama émission yéttu ma ci won benn yoon dama amone bu doon dingé muy bio rasoul nak bo leen ko déggé moy benn produit la bo xamanteni pour carta la pour goor doole goor bo fiñu ko mëna amé nak moy fi di cité mixta wa légui ñu jox leen numéro téléphone pour bo leen ko soxlawé rek 78 du moins 177 38 38 wala 33 927 13 12. Ni jaar fi defal aussi king cosmétique mu ngi nekk fele massa zeng numéro téléphone am bay 77 474 31 10. Ku soxla sen ay produit rek mën nga wote ci numéro yoy ñu lay jox bala ñuy wax tago aussi ñu ngi remercier Serigne Mohamed Mbou di nekk ñaankat bu mag fi Sénégal nek fi ci cité mixta kep ku ko soxla rek mo ngako wo tamit ci numéro bu ma jallale won sank ma bamtu wat ko rek du yak dara 78 177 38 38 wala 33 927 13 12 produit ya ngi ñu lay xaar ñu leen jox di dajé ba benen yoon inshallah ci benen numéro benen émission fils natal tv bu leen faté nak abonné bës ko lox de notification bi ngi ngeen mën jot suñu ay vidéo kon ba benen yoon inshallah